ma bëgg te jàpp ne ni ma waxee dama ko waxee neneen man Cheikh Mbacké maa ngi leen di jégalu ñoom ñëpp li fi nekk daal te ñu koy wax mooy Chéri Coco borom Adja Jaabi dugg leen YouTube bind Cheikh Mbacké Wally partager j'aime bëzu kan laa profito non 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 Pawlish maay moom mooy man Pawlish moom mooy man maay moom. moo tax problème bi mu amee tam woowuloo ko téléphone yéen yaa ngeen waxtaan moo gënoon tamit nga toog wala gënoo wala. non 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 kaay ñu waxtaan jaara gis nga man boo ma nee jàkk xam ne ñàkkuma xel soo ma nee jàkk xam ne du ma nit bu bon bu fekkee xam nga nit soo ma bañul nag man xaj na bu ma defee dara si bi may bu ma waxee su bu fekkee dama wax li ma wax ñu am nuñ ko defar mais wax ci ay wax yokk ci li ma la wax kaani yéeg waaw su ci oromas yi def ci yëpp damay jéggalu rek kaaw Pawlish ak man du ma ci sax waxaat jéggalu naa ko démb DTV ba jéggaluwaat naa ko tey te yenn émission bi fii dama koy jéggalu rek ndax dignité weesuut li ma def nii toog kenn ëpp ma personnalité barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké kenn ëpp ma personnalité waaye su ma toogee man kenn rek mën naa tax ma jéggalu kenn du ma wax sax ñaar ba ñett kenn muy jaari saa ñaar kër wàll dëkk woo ma Cheikh ma ne ko mu ne ma yow ñëpp la bëgg mu ne ma Cheikh Mbacké dama laa bëgg keroog bi ma wàll di jox ay valisière jaari moo ko doon tànn gis nga valisière yëpp ay kër wàll la jógee kon jaari rek mën naa tax wax dëgg yàlla ma wax lu ma xoolal ma jéggalu Pawlish naroon naa ko def ndax xam lu tax bëgguma woon jéggalu Pawlish dama jàpp ne Pawlish maa ngi moom benn lañ Pawlish am na ci man droit bu ko neex man dama noonu tamit noonu laa jàpp ne am naa ci moom droit bu ko neex mais comme que wax naa ñu jël wax ji yóbbu ko marché Ndiobantay ci Diourbel jël wax ji déplacé ko yóbbu ko Mbacké yóbbu ko Bambey yóbbu ko fépp man mi wax ji maa ngi nii toog maa ngi jéggalu Pawlish Mbaye sama xarit la di nuyu yaayam ay magam di nuyu soxnaam kontaan naa ci ñëpp. mais nee nañ loolu lépp li ko indi tamit mooy yéen ñi nekk biir Faramareen da ngeen di siisante seen biir loolu mooy indi ci Faramareen société bu noble la société bu noble mooy Faramareen xam naa nag fi mu toll nii ci YouTube bi pour nit ñi daw seetaane di ngeen ma ci bindal ay wax waaye man dama ne la Faramareen nit ñu kun ñu noble la fa ne dèjà boo nooblu dëgg sax mënoo nekk Faramareen soo setul dëgg mënoo ko nekk ndax Faramareen dafa bëgg sañse Faramareen day fonk waajuram Faramareen ndax ki ko jiite noonu la mel ka nga xamante ni mooy bopp di waali noonu la mel civilisé na bëgg na lu baax waaw bu njëkk pour nga nekk Faramareen wala boo déglu ci ay concert danaan la est-ce que am nga bac boo jàngee ba am bac waaw. dafa am. non dama ne bu njëkk laa la wax fii réew mi moom kaay ma wax la benn affaire mën naa la yóbbu ci taala cere am na bac taala cere te cere lay jaay. mais le fait que nga ni ma bu ñëwee da daal laaj ba xëccoowuñ bag de yow yaare boo ñëwaat da lay laa fara. am na ñoo xam seen xel moo raw bag dama ne la Faramareen société la bu noble Faramareen non maanaam école dugguma sax ci biir école bi damaa romb ci ginnaaw fenêtre dugguma jotumaa dugg moo tax sama bindee message nii boo bëggee ma yemale la bind ma écurie waaw Faramareen société la boo xamante ni bu noble la waaw ñun ñi fa nekk ñépp ba koo ci xool boo ko gisee li nga xam ne ñii ñu am personnalité ñu fonk seeni waajur waaw ñu nungoo liggéey ñu am jom ñu am personnalité ñoo nekk biir Faramareen muy jigéen ñi di góor ñi bu waali xewlee góor ñi bëggatuñ dara su waali xewlee jigéen ñi bëggatuñ dara loolu mooy Faramareen musique waaw ñu rafet jikko muy nuyu ñëpp waaw di nuyu ay Salimata Gueye Aïda Diallo waaw di nuyu Baye Sall xam ne dem ba tey keroog ba tey mi ngi may woo Cheikh Mbacké soo jéggulul soo waxee nii ak nii waaw kontaan naa trop. mais du ngeen waat Ameth Thiou. waaw Ameth nag wax dëgg yàlla man sama yoon nekku si. noo xam tax sama yoon nekku ci xam nga Cheikh Mbacké. doomu Waly rek laay suivre Waly rek laay àndal waa xaar ma wax la Waly laay àndal Waly laa bëgg man Waly laa fonk Waly laa naw waxin la nag déggin la laaj xam lu tax moom moo may jariñ moo may toppatoo yàlla def na mooy sama kilifa la ndax kilifa nekkul bàyyi bi la jur rek tey mën nga dëkk ci koñ am na grand yoo xam buñ ne booy xeex suñ ne la bàyyil nga bàyyi Waly dama ko respecté ndax jikkoom waaye dama ko respecté ak ni ma téye ndax xam tax jaara ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm Waly dafa am ba pare changé wul
Wally dafa am ba pare changé wul xoolal Wally seexluwul kenn Wally boo dikkee kër ga sa yaram day daw waaw loolu bu yàggee bëñ ak làmmiñ sax léeg-léeg ngay wax ba càgg màtt sa làmmiñ te bëñ bi moo koy màtt ñoom ñaar ñoo dëkk ñoo bokk nekk sa biir gémmiñ sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm waaw nit nag ñaari façon dégg-dégg rek la nit am nit ñoo xam bari ñu bari ay dégg-dégg ku lu ci nekk bu jugee ak nañ koy waxee mais Cheikh Mbacké Wally Ballago Seck mi ngi moom sama xarit la dañu dund dañu yàgg nit ñi dañ ne ma Cheikh merewuñ la mais fi nga toog ak fi nga toog di wax mënoon nga woo Pawlish ku mel ni Jaari Sagna Kër Wàll dëkk sama rakk la sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax Pawlish daal dama koy nuyu comme nag waxtaan na neex borom kër su fekkee wax naa li ma wax ak niñ ko déformé ak lan ca teg yan ca yokk mami yeeg machi yeeg oromage yi yëpp jaxase ko ba bëgg dugg sama diggante ak moom sama nit la sama waay la sama xarit la maa ngi koy ñaanal jàmm te di ko jéggalu bu baax wax naa ko démb deeti fi maa ngi koy jéggalu bu baax jegam li ma wax neexu ko li ma wax am na lu mu ko def man Cheikh Mbacké Wally maa ngi koy nuyu di ko jéggalu bu baax. est-ce que boobu ba tey déggante nañ waaw déggante nañ jaara nettali xuloo xuloo lay indi rek ñaari xarit lañu ñaari nawle lañu waaw li ma metti nag ci wax ji rek mooy dama gis ay commentaires yoo xamante ne commentaire dañ naan Cheikh Mbacké non dafa soxor yow ñeneen man dama soxor te képp koo xoon sama diggante ak Pawlish di nga rus ay fan yu néew képp koo xoon sama diggante ak Pawlish rek nan xool waaw nit ñi ngi si ñi di waxoon ñi bindoon ci commentaire rek ñi waxoon ñëpp naan Cheikh Mbacké Pawlish man mii toog la bëgg Pawlish barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké man mii toog la bëgg kon su waxee dama koy comprendre ak fi affaire yi tolloon ak yenn coow yi ndeysaan te moom du nitu problème xam naa ko parce que boo ko mere woon léegi mooy ñëw tudd la xam naa ko bu baax léegi daal lii coow li yëpp mooy Cheikh Mbacké mi ngi jéggalu xaritam Pawlish Mbaye séeri jaara maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit jaara bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla seen sëy bii ñu dugg yàlla na leen yàlla dimbali yàlla bàyyi leen ak musal leen ci saytaane ak ndok ak musiba ak balaa ñu sëy ba am ay doom am maam Limaamu Laay am sëñ Babacar Si am ay Serigne Touba am yëpp waaw ci barke Cheikhul Khadim daal. mais wax ñu ci sa carrière. sama carrière mooy Cheikh Mbacké génn na single bu bees tàq single bi génn na tudd Séeri Koko waaw Séeri Koko ku ko bëgg a déglu da ngay dem YouTube nga bind Cheikh Mbacké sama YouTube nga def Cheikh Mbacké Wally ndax single bi mu génnee YouTube bu bees laa yor ci lañ ko def waaw léegi nag pour single bi am doole dëgg àdduna bépp jot ci faw Sénégalais yëpp ma leen di ñaan ñu daw YouTube bind Cheikh Mbacké Wally déglu ko sinap partagé waaw ñu dundandoo ko daal waaw ndax ñoom sans ñoom ñun duñu dem ndax sénégalais rek ñooy jënd seen connexion ñoom ñooy partagé ñooy j'aime ñooy vie ñooy def lépp kon sénégalais dénk naa leen Séeri Koko Adja Jaabi dénk naa leen ko. mais gars yi nee nañ Cheikh Mbacké dafa ñàkkoon buzz moo tax mu profité aussi problème mu Pawlish bi. waaw non loolu képp ko wax xam nit ni mu toll rek lay wax nit ni mu toll rek lay wax. waaw non dama ne nit ni mu toll rek lay wax man Pawlish li ma la wax rek sànq ne la Pawlish du ma ko wax dara buzz moom wax dëgg yàlla koo xam ngénteem en direct la woon télé man bi nu may ngénte direct la woon. waaw xam nga Jurbel laa juddoo man bi nu may ngénte non rajo Dunia bu Jurbel àddina dëkk yi wër Jurbel yëpp di ko déglu kon kooku boo ko buzz man sama style rek buzz la man ma génn dox rek buzz la ndax star day nekk ci nit star yàlla moo koy def ci doomu aadama nit ñi bëgg la yàlla moo la koy mooñaaleel te nit ñi dañ ma bëgg barki Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi nuyu sénégalais yëpp képp ku yeewoo Sénégal boo nekkee bitim rek foo mën a ne maa ngi Cheikh Mbacké mi ngi lay nuyu te di la jéggalu ñi ma bëggoon foog